waaw di ñëw rek nag di jàngat ci actualité bi yi xew ci jamono ji ñu toll nii parce que xam naa ni bi ñu gëjee ci groupe beeg léegi actualité yi fi jaar bari nañu lool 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 macha allah wax dëgg yàlla actualité yi fi jaar yëpp moom xam naa ni duñu mën a commenter yëpp mais li fi jaar daal bari na lool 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 surtout ma lu demee ni affaire Syrie instant yi moom moo gën a nekk actualité. am na aussi Corée du Sud bon actualité yi daal bari nañ trop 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 mais xam naa dañuy jéem a tënk rek li nga xam ne moom la ñuy jéem a développé comme lu mel ni Syrie te nga xam ne daanaka liñ ci wax yëpp répétition lay nekk parce que waxoon nañ ko pare. waaw comme ni nga ko xamee nag li nga xamante ni instant yi moo xaw Syrie moom mi ngi départ depuis 2011 ci liñ doon wax printemps arabe wala révolution yi amoon ci dëkku arabe yi. Syrie tamit ci laa jële woon wàllam léegi nag mbir moom moo nekk di woy ba léegi parce que damay bañ a juum ci date yi mais xam naa ay côté 2017 côté yooyu daal ci lañ defoon Bachar al-Assad bi ko Russie jàppale bañ defaat genre contre offensive ba xaw a repousser rebelle yi ci la ñu doon def dëkk yi nga xam ne dañ leen a wër ndomba yëpp nga xam ne maanaam lii de armée Syrie bi daf ko bëggoon nangu dañ defoon ay waxtaan ñu ni léegi armée Syrie bi bu defee attaque bu wëree benn dëkk war ko nangu léegi rebelle yi dañ leen di may ñu dugal leen ci ay bis yóbbu leen ci dëkk bi ñuy wax Alep loolu nag moo leen may tey jii ñu mën a dem foofu programme waat ba mën a amaat doole ba tey jii ñuy waxaat contre offensive bi amaat ni ba ñuy ñëwaat di nanguwaat ay dëkk accord boobu ñu turee woon ak rebelle yi nga xam ne dañ doon tegal leen ay bis ñuy génn di dem loolu bokk na ci li tax tey jii nga xam daal problème bi dafa nelawoon rek mais jeexul woon maanaam dañ ko xawoon a pause laa ko mën a waxee rek mais nekku woon lu jeex nga xam ne kon tey jii à tout moment mënoon naa yeewu mooy li am tey jii rek yeewuwaat na nii te mun na dem fu nekk mun na fa dem léegi nag ñoom daanaka ni dañoo xaw a changé rek waaye ni mu déparé woon ba léegi rek noonu la mel parce que rébellion bi ñi nga xamante ni ñoo ko jiite benn front bu ñuy wax front al Nasra ñoom ñoo ko jiite woon mais ñoom dañoo bokkoon ci groupe bi ñuy wax Al-Qaïda léegi nag ñu xam ne Al-Qaïda moom occidentaux yi mënuñu leen jàppale ci la ñu defaat groupe rebelle yi yëpp occidentaux yi ñoo nekk seen ginnaaw waaw groupe rebelle yi ngay gis yëpp occidentaux yi ñoo nekk seen ginnaaw ñoo leen di former ñoo leen di def lépp léegi nag bi ñuy tuddee Al-Nasra dañ leen changé ki ko jiite woon moom dafa démissionné daal ni moom bokkatul ci Al-Qaïda ba pare ñu changé waaw ki ko jiite dafa démissionné daal ni moom bokkatul ci Al-Qaïda léegi ñu changé seen tur bi après ci la ñu tuddee HTC léegi noonu lañ tudd ñoom ñi def attaque bi nii parce que ñaari groupe yi ci xëy na groupe yi nekk di xeex ak maam ñi créé rébellion sax ay groupe yu bëree bëri la tur yu bëri la waaye daal li ci gën a siiw mooy HTC bi ñuy wax nii ak armée régulière syrienne maanaam ñi nga xamante ne ñoo jiite armée bu régulière bu Syrie bi parce que armée Syrie bi dafa am ñu ci xaaj dafa am ñu génnee ci biir armée bi d'accord tuñu gouvernement Bachar al-Assad léegi ñu jàkkaarloo moom di xeex ak moom ñooñu aussi ab groupe rébellion lañ leen jàppee parce que révolution bi ni mu déparé woon occidentaux yi ñu doon jàppale mooy ñi nga xam ne ay société civile lañu dañoo amoon doole ak ay opposants di manifester ni Bachar al-Assad dafa war a dem mais ñooñu gis nañ ni affaire bi manifester ci mbedd mi lañu man mais amuñu ay armes yuñ doon xeexee te Bachar al-Assad xam nañ ni soulèvement populaire mënu ko daaneel maanaam manifester ci mbedd mi mënu ko woon wàcce daal léegi il faut ñu créer ay groupe armé yu mën a jàkkaarloog moom ci la ñu dem nag appuyé wu ci rébellion bi ñuy wax nii te xam ne ay terroristes la yoo xam ne ay groupe yoo xam ne occidentaux yi ñoo leen créer ñoo leen dooleel ba tey jii ñu mën a def li ñuy def nii ba tey Syrie ñu xaaj ko ñaari xaaj bi nekk ay rebelle xaaj bi gouvernement bi di ko seere parce que gouvernement bi li jëm ci capital bi ak dëkk yi jigee capital bi daanaka fi ne nii moom la contrôlé waaye li gën a bëri ci dëkk bi te nekk ci
côté frontière yeeg dëkk yu sori yi daanaka moom amatu ci contrôle trop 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 te loolu yëpp pexe occidentaux yi Israël ak États-Unis seen loxo génn ci. léegi nag bon li nga xamante ni boo jëlaatee ci ginnaaw ci guerre bi nga xamee ni ñoom dañ doon xeex lii di état islamique pour nga xam ne li tax ñoom gars yi changé waat tactique changé seen tur yeeg yëpp parce que bi ñu doon xeex état islamique ñi nga xam ne ñooy kirdi yi te nekk foofu parce que kirdi yi dafa am ñu nekk Turquie am ñu nekk Syrie ñi nekk Turquie ñi ngi leen tuddee PKK mooy parti kirdi boobu nga xam ne d'accorduñu ak kii di Erdogan ak waa Turquie beneen bi nag mooy mouvement kurde bi nekk foofu dañ ko tudde parti démocratique kurde boobu tamit dañoo am maanaam ñoom tamit dañoo am benn mouvement boo xamante ni américains yi bi ñu ñëwee def seen coalition di xeex état islamique ñoom ci kaw rek lañ nekkoon di bombarder mais kurde yi ñoo nekkoon ci suuf di xeex ak ñi ñuy wax état islamique ñi nga xam ne dañoo bokkoon di jàppale waa Al-Qaïda bi ñu demee ba xam ne nag ñoom bu ñu lëkkaloo Al-Qaïda tubaab bi dañuy ànd ak kirdi yi di leen sot ci lañ changé seen tur yi nii léegi defaat beneen coalition boo xam ni ñoom nee nañu amuñu intention di dem ci dëkk occidentaux yi dafa def ay attentat dafa def ay maanaam daal jox nañu ay garantie tubaab bi xamal leen ni même suñu jotoon ci nguur gi yéen duñ leen menacé ci daara mais nag ñoom seen mouvement bi ay salafiste lañ leen di woowe ñoom ñoo def offensive bu bees bii nga xam ni moo am mais li ci dugal Turquie nag Turquie moom kirdi yi menace la ci moom li mu jàpp parce que benn parti bi nekk ci Syrie yi ay kirdi yooyu noonu dañoo bëgg seen indépendance te bu ñu Bachar al-Assad dafa dem ba néew doole nangul na leen ñu am autonomie donte d'accordul ak ñoom léegi nag loolu neexul kii di Erdogan moom aussi day jàppale opposants yi nga xam ni dañu bëgg nguur gi daanu parce que moom dafa bëgg ñi nga xam ne ñooy salafistes yi bu ñu demee ba daaneel gouvernement bi buñ fa toogee ñoom dinañ mën a fexe ba teg fa dinañ mën a fexe ba dindi fa kirdi yi ak arme yi ñu am ñu désarmer leen ñoom loolu mooy objectif mooy bëgg-bëggu lii di Turquie moo tax Turquie tamit day jàppale rébellion bi nga xam ni offensive bu bees bi am na ñuy wax ndax Turquie loxoom mi ngi ci biir carrément parce que gars yi moo leen di entraîner moo leen di jàppale ci lu bari parce que moom d'accord ak Bachar al-Assad parce que bari na ñoo xam ne bu ñu dawee biir Turquie ñoom bu ñu dawee biir Syrie Turquie la ñuy daw dem dugg te loolu Bachar al-Assad dafa kii di maa ngi wax Bachar al-Assad toujours kii di Erdogan loolu menace la ko jàppee moom nag dafa jàpp ni loolu pour mu mën a dañ il faut gouvernement bi daanu ñoom ñu mën a nekk ci sécurité moo tax muy jàppale rébellion bi donc mbir la daal moo xamante ni mu compliqué mu naqaree gérer mais léegi nag gars yi ñoom bari na ay analystes yu bari yoo xamante ni ñoom li ñu wax mooy offensive bi nga xamante ni moom la Turquie moom la Turquie nekk seen ginnaaw di leen jàppale ak occidentaux yi ak Israël ak ñoom seen nekk ci ginnaaw rébellion bi ñoom li ñu bëgg mooy lii di Syrie bañ a am doole parce que attaque bi gars yi dañ ko togg ba mu ñor parce que boo xoolee ñoom suur bi ñu signé cessez-le-feu ñoom ak Hezbollah suur boobu la offensive bi déclenché liñ ci jublu mooy ñoom lii di Bachar al-Assad saa bi nga xamee ni offensive bi amoon na li ko sowe woon jamonoy 2011 ba daanuwul mooy ñii di waa Hezbollah ñoo doon jógee Liban ñëw di ko jàppale pour nguuram bañ a daanu parce que ñoom dañu amoon intérêt ci Bachar al-Assad parce que Bachar al-Assad seen allié bu wóor la arme bu ñu mën a am jóge ci Iran moom mooy ubbi frontière am parce que bu ko neexoon mu tëj frontière am Iran du mën a jaarale ay arme biir dëkkam mais ñoom allié Bachar al-Assad allié Iran la day nangu Iran di dugal ay arme biir dëkkam mu jël arme yooyu di ko jox waa Hezbollah kon moom tamit buñ amee menace waa Hezbollah force ñu déplacé wu ñëw di ko jàppale léegi nag Hezbollah dafa am lu ko doy sëkk parce que moom tamit xeex bu mu nekk digganteem ak Israël jeexagul 100% def nañ cessez-le-feu rek mais cessez-le-feu bi sax xamaguñu nan lay mujjee parce que à tout moment mun na yàqu te aussi ñu bëri ñi ngi wax ni seen doole dafa wàññeeku maanaam doole bi ñu amoon avant guerre bi amatuñu ko pour ñu mën a dem jàppale Bachar al-Assad
léegi loolu aussi day suwee ci li tax contre maanaam gars yi daal dañu calcul temps bi ñu dem di def song bi nii dañ ko calcul. Bon aussi bu dee Poutine aussi mi ngi doon soutenir Bachar al-Assad, mais Poutine aussi am na ay armes yu ay militaires yu bëri yoo xamante ni daf leen tegoon foofu moom yóbbu na leen ci guerre bi nga xam ne wala opération spéciale bi muy def fële ca Ukraine. léegi nag gars yi dañu choisir moment bi. Bon am na analyse yu bëri nag yu wax ni boo gisee ñoom ñi def contre-offensive bi dañu bëgg gën a xoj nguuru Bachar al-Assad. ñaara mën a nekk nguur gi jaare fi daanu complètement wala bu daanuwul tamit ñu signéloo ko accord yoo xamante ni dara du ci baax ci moom. te li gën a bëri ci lii di Syrie ay rebelle ay groupe ba koy seere ba nga xam ni armée yi nga xam ne mooy jóge biir Iran di dugg Liban dootul yomb. maanaam Israël ak occidentaux yi ñoom objectif boobu la ñu am. Premier objectif mooy na Bachar al-Assad daanu, bu mënul daanu tamit nañ ko sonal ba nga xam ni moom dëkkam ay armes dootu fa mën a tee jaar di dem biir Liban. objectif bi loolu kase moo waral lii yëpp. aussi bu dee lii di Turquie moom PKK yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkkam lu lii di Kurdi yi nekk biir Syrie di gën a am doole ñooñu di mën a dañuy def foofu seen base arrière te loolu du ko arrangé, moo tax aussi moom mu leen di jàppale. moo tax affaire bi ñi ciy dugal seen loxo yëpp ñoom intérêt yooyu lañ ci am. maa ngi ziar gaa yëpp nag damay bañ a guddal mais bëggoon naa si gën a développé quoi ziar naa ñëpp.